أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق مقاصد الغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu santaat yàlla bu baax dolli ci li ñu ko santoon julli ci waayam ja di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu mboolem xalifa généraux yi ne ci réew mi nin leen koy waxee saa su nekk yeete dafa jot ñu ngi wër nag mboolem borom xam-xam yi nga xamante ne tey yàlla kenn ku ne am na lu mu la may ngir ñu dimbali ñi ci réew mi waaye dimbali waale ñi ci bitim réew sëriñ si marchandise seen waa rax na ci faw ñu daal di ko segg ba tax na ci noonu la ñu ñëw tey seeti nit ku baax koo xam ne nag xuuseeguñu buñ xuusee ba ci biir dinañ teg yeneen kàddu ci moom te mooy Cheikh Mouhamed Mboup borom lan waar ñu bare bari ñu ngi koy faral di gis ci YouTube bi ñu daal def suñu man-man ñëw seet si ko tabaarakallahu ngir waxtaan ak moom ci lan ci yoonu ñaan ñëw waxtaan ak moom ci yoonu xam-xam waaye ñëw waxtaan ak moom ci yoonu asraar bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min dawahirin wa minhu sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati al-manahi tubtu lahu min jumlati as-saghairi ma al-kabairi wa min damairi. ñoo ngi lay fay nuyoo yaa ustaas di fay nuyoo képp koo xam ne rek mën naa jot suñuy kàddu. tabaarakallahu gis ngeen ñu ngi fii ci sëriñ bi ma bëggoon ñu waxtaane asraar balaa ñuy sori sëriñ bi bëggoon naa xam lan mooy asraar lan lay tekki. waaw asraar nag mooy secret yi nga xam ne mooy jamhu sirru bu dee as sirru mooy secret rek waaye bu ne al asraar rek li muy tekki mooy secret yi kon day mel ne bu ne xilmul asraar rek li muy tekki du lenn lu rek xam-xamu secret yi. waaw loolu mooy aw tekkinam ci baat. ndax tey xam-xamu asraar a ngi noonu dégg ngeen ko indi na ko ci mufrat indi ko ci jamu bëggoon naa xam tey ndax ñaan dafa am yoon wala nu mu neex nit rek mën na ñaane. jërëjëf sëñ Mouhamed laaj nga lu am solo xam nga kër gu ne am na bunt damaa jàpp ne lu dul ñaan sax am na aw yoon waxuma la ak loo xam ne daanaka mbirum sang la loo xam ne dafa jóge fu sori te aw yoonam di sell ak wét ak tudd yàlla lu bari ni ko suñu borom waxee ci alxuraan di wax ni tudd leen yàlla lu bare bare maanaam dee leen tudd yàlla illimité tey laajit tamit néew kàddu ci lu dul suñu borom yoon nag li tax mu am ko mooy day ab dëkk boo xam ne dëkk bu tedd la dëkk bu sell la lañ fay fekk nag bokk ci li ñuy wax dafon ak jalb bu defee yu baree bari la ñu dajale mu tudd ilmul asraar moo tax lu am aw yoon la nag loo xam ne jàpp naa ni xam-xam yi am ci àdduna lu ko gën a leer wala mu gën koo juste wala mu gën koo pratique amul ci xam-xam yi am ci àdduna bi yépp waaw lu ci bokk rek boo ko waxee nit ku am xel dina ci déggee ni lii kat lu am aw yoon la kon moom lu am aw yoon la luñ ko war a defee ak luñ ko war a defee wax dëgg yàlla. ci biir sëriñ si xam naa li xew ndax maa ngi wër am na ci ñoo xamante ni tey duñu ay sëriñ waaye am na beneen tur bu ñu leen di dàqantale tey ni mu amee ñiy wër locataire nga xamante ni da nga leen di fay ñu wëral la fu am néeg ak fu amul néeg tey noonu la amee ci biir sëriñ si donte sax duma leen wax ne ay sëriñ lañu waaye daal ay courtier ñu ngi ci seen biir ndax tey ci ilmul asraar xam-xam la bu ñuy jàng wala tey da ngay dem tarbiyu benn nit rek mu jox la ay fooy kamaatara nga ñëw rek ni nga ko gisee noonu nga bindee ko noonu est-ce que ni nga ko gisee noonu bindee ko noonu dina tax ñaan nangu ko. waaw xam nga loolu moom dafa mel ne élève bu toll ci primaire bu demee xool kàgguy professeur buy jàngale université xool leçon bu mu joxe tey mu xool ko di ko bind mën na koo bind waaye boo ko dugalee ci science bi ak explication bi ak njariñ la nag wax dëgg yàlla du ko xam. kon loolu moom yaakaar naa dana doy ci ab junj ndax it li tax xam-xam lasraar doon lu ñuy jàng te doon njàng mi gën a jafe ci njàng mi mooy dafa nekk niveau boo xam ne bala nga cee mën a tàbbi day fekk sam njàng xaw a ubbeeku ba pare maanaam di nga miin alxuraan lool ba xam aayaat yi di mënoo ñàkk dégg arab ndax liñ ci jàngale lépp ci arab lañ ko jàngale. Masha Allah. Beneen bi ci desit ginnaaw boo xamee xam-xam yooyu ba noppi dafa am ay mbir yoo xam ne moo tax ñu naan dëgg-dëgg xam-xam bi ci njëkk mooy turu yàlla
turu yàlla da nga koy gëstu ci njariñ ya ak ci jeexit yi ak ci jagle yi gëstu ko ca la muy adat boo noppee nga def li ñuy wax ilmul jaxfar nga xam ne ilmul jaxfar mooy xool lépp lu jëm ci rawxaan maanaam ci gàttal mooy consultation nga xam ni adat lenn rek la ci waaye am na ci yeneen ixtisaab ak yeneen boo jugee ci loolu ni ngay miinee ayaatu nuuraani yi ak zulmaani yi boo ko waxee ku xamul nag danaan alxuraan amul zulmaani yi parce que ñu bëri dañoo jàpp ni zulmaani yi mooy xërëm waaye xam-xamul lasaraar zulmaani yu ak nuuraani yu yëpp ci la nekk te loolu moo la ko expliquer lu neex a comprendre la su ko defee funuun yooyu noonu yëpp maanaam nit ki dafay am benn niveau bu muy soxla ngir mën koo gëstu ndax tey gone gi toll ci di jàng alphabet boo jekkoon jokki indil ko livre buy jàngale mathématique mën na ci lire waaye du ci xam lu bari kon ilmu lasara ci tënk rek xam-xam la boo xam ne fànn yi ci nekk yëpp dafay laaj njàng mu xóot wax dëgg yàlla soo ñëwaatee dafay soxla ilmu nujum nag am na ñu koy jaawale ak astrologie waaw dafa am lu ñuy wax ilmul falak am na ñuy wax ilmu nujum seexul lasara da koy soxla te li muy jàngale ku ne xam ne ne ilmu nujum lépp lay jàngale wax daanaka ci wàllu baatin su ko defee datam loo xamante ni astronome ak astrologie daa bokkul astronome mooy tolloog li ñuy wax ilmul falak ni ko suñu borom waxee ci alxuraan fu bari suuratu yaasin ak fu baree bari waaye ilmul nujum mooy tolloog li ñuy wax astrologie ñaari baat yi daa xaw a nduroo te bokkul su ko defee la nga ci soxla dafa bari boo jugee ci loolu am na lu ñuy wax ilmul xawaatim nag mooy xam-xamu xaatim yi su ko defee bu loolu jugee ci loolu nag ci ngay xamee lan mooy burju lan mooy munzila lan mooy tabiatu insaan ak yeneen ci gàttal benn boo ci jël rek laaj na am njàng mu ñor xomm na wax dëgg yàlla waaw laaj na njàng mu ñor tabarakallahu sama xol bi mu ngi commencé di waaj a sedd ndax itam li muy wax liñ naan ku xeeb pikiir ba foog ni deful dara ci digg ginnaaw borom dangaa bàyyiwul médecin ak malade ba mu pikiir ko ba mu jug dégg ngeen booleem xam-xam yi am tey néew nañ ñoo xamante ni tey ñu ngi ci réew mi nga toog ak ñoom ñu tuddee leen ñaankat nga laaj leen ci wàllu asrar ñu daal di gàkk waaye gis ngeen ni mu koy waxee nee naa leen ku ma bokkal plateau rek pareel bu fekkee ni mënoo yi muy wax bu ñu waxtaan te mooy ci asraar yi ilmul nujum yeeg ilmul falak yi tey dama bëgg nag ñu taxaw ci benn étape te mooy ilmul xawaatim naka la ñuy rëddee xaatim nan la xaatim du duggee ci xaatim yooyu sëriñ bi dama am lu ma gis ci xaatim mooy nga takk benn jaaro bu ne ci sa loxo te léeg-léeg ma gis nit takk jaaro boo xamante ne day gis ñu xaatim ko boo demoon sax ci tëgg bi jox ko tam ñu bind la ci waxit isnayni salaasa arbaa naxee la ko tey lu waral nga takk xaatim bii lan moo ci ne ak luy secret bi wala nga boros rek dinaa ko musa yaatal mën naa koo leeral ndax man lépp lu ma wax bañ jàpp ni xam-xam la damaa jàpp ni ci waxin daal lu dem rek baax na ndax jàpp naa ni li fi des mën naa ëpp li dem daf may dimbali sax may wax muy wàññi ko tuuti jaaro bi ni ngeen koy gisee xaatim moo ci nekk xaatim boo xam ne man mi ko liggéeyal sama bopp laa koy liggéeyee tey bu ustaas Mouhamad Mbay bëggoon moom ci boppam dañuy jël turu waajuram mu jigéen ak turam adat ko xool waxtoom bi nga xamante ni moom la biddeewam di génn ñu daggal ko ci xaatim su ko defee itam dafa am yoo xam ni moo lay xaatim ba moo laan na lii def ko ci xaalis lii def ko ci or bii nag bokk ci ñiy def ci xëy na ci or xëy na nag bu fekkee ci wàllu diine sax waaye nag ci liñ xam moom gàllaaj la rek su boobaa itam xaatim la boo xam ne dafa am lu ñuy moytu ci xaatim mooy xaatim bu damm xaatim bu damm nag li koy indi bu fekkee ñiy jëfandikoo kamatara xaatim mooy loo xam ne loo yor ci àdduna xaj na ci loolu moo tax xaatim jub te bu fekkee dangaa jël aaya wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin nga xool ismu bi mu jox la 4969 tey jii nga jël turu sëñ Mouhamed Mbay ak turu waajuru mu jigéen ak turu aajoom dagg ko calculer ko génn ci xaatim loolu moo tax ñu naan xam-xamu xaatim su ko defee jaaro bi nag yenn la ci yooyu xaatim bi muy ànd lépp dinaa sawar loolu ci wan la ko sax nag loolu laa gën a bëgg sax ndax dama bëgg ñu ne olof nee na tubaab maa fekkee la bëgg naa démonstration yooyu ñu koy def ndax bañ kamatara tey nag dama seet si nit koo xamante ni wax naa ko sànq Cheikh Mouhamed lañ koy wax
dégg ngeen dàkkantal bi kinaaya bi mooy lanwaar mooy lu leer kon yaakaar naa ni ñi nga xamante ni tey jii ñooy yëngu ci wàllu bëgg a ñaanlu bëgg a xam fan la ñuy ñaanloo bëgg a xam yan yoon la ñuy jaar xel maa ngi dal ndax lii muy wax xam-xam la bu wóor la bu leer la yàlla moo ni ñaan leen ma may leen tey dama bëgg ñu waxtaane lan mooy xaatim naka la ñuy dugalee xaatim njariñu xaatim musallas yomb na yombul murabba yomb na yombul musallas mooy ñetti bëtt yi murabba mooy ñeenti bëtt yi sëriñ bi ñaar yooyu gars yi dañ koy jaawale ñaar yooyu boo ma ci defal ñaar yooyu dama koy jéggi defal la ci ni ko wolof yi di xamee ma defal la juróom-benneel bi sëñ bi juróom-benn bi yombul de waaw xam naa nag dinaa la jox dara mooy xam naa ni gisagoo ko sa bët benn sëriñ di ko bind ci di ko wane direct nag la amul gisaguma ko waaw direct xëy na ñu ëpp xaatim yëpp am solo nag musallas ak murabbax ñooy xaatim yi gën a ndaw am na ci xaatim yoo xam ni rëy na waaye dugal ko daa xaw a yomb bii ma lay defal nag xaatim bu ma tàmm di liggéey la ndax daa am lu tax ma la ko wane incha allah da nga gën a comprendre incha allah sëñ bi waaj leen musallas gaa yaa ngi koy jàng xaatim ko nga seetaan ko ci télé wala ci YouTube bi mais musaddas mooy luy juróom benn bët lay doon juróom benn bët wax na ko sànq ci biir ay waxam am na xaatim yoo xam ne day damm te ñoom ñi jàng bokk asraar bu ñu xoolee xaatim bu damm buñ calculer ba wàcce ndeyjoor càmmoñ dinañ xam damm na wala dammul waaye daal sëñ bi bëggoon naa nga décortiquer ma xaatimu juróom benn naka lañ koy jëfee balaa loolu li ma ciy njëkk a wax mooy xaatim bii nga xam ne moom la ñu booleeg jaaree dafa ànd ak ñetti turu yàlla yu am solo turu yàlla yi dafa am ay sifaatu jalal sifaatu jamal dafa am turu yàlla bu ñuy wax jalil boo ko addadee mi ngi nekk 73 am turu yàlla moo ñuy wax xay boo ko xoolee mi ngi nekk 18 waaw bu ko defee turu yàlla yooyu ñu koy booleel soo ko booleeg lépp xool ko dafay nekk 111 te fi mu ne xaatim bi boo ko daggee xool ko 111 la yéen ñëpp mën ngeen ko gisandoo ñetti turu yàlla yooyu boo ko boolee 111 la lay jox waaye xaatim bi boo ko xoolee 111 la lay jox loolu it mën ngeen ko gisal seen bopp léegi incha allah. dafa mel ni kon loolu la ñuy wax sirru. waaw te boo gisee xam-xam yi ñu tuddee ko xam-xamu secret fii ne lii ma la wax nii nekkul ci benn téere ci àdduna. moo tax njàng mi am solo ndax di nga dégg kamaatara li ko indi bala maa jublu ci loolu ma leeral la da ngay gis ku ne sama maam moo bindoon li bàyyi ko fi. nga jël ko di ko jëfandikoo kamaatara li muy tekk ci wolof mooy ni nga ko gisee rek. ni nga ko gisee. kon bi nga ñëwee di ko bind sa maam boobu wala sa waajur boobu dafa jàngoon xam-xamu lasraar ba xóot ci. daal di dagg xaatim boppam. xam rawxaan ya xam lépp lu ci aju ba gis ne lu mu ci def rek bal lay doon day tàkk. amaan lam ci yoroon nag ba di ko def loolu moo tudd lasraar mooy secret bi. sëñ bi damay amaat ak moom yeneen émission yoo xamante ne dinaa ko laaj ci wàllu turu yàlla. ndax laaj na at yu mat sëkk. laaj na seetlu gu mat sëkk. laaj na xam gu mat sëkk. turu yàlla boo ko deful. laaj na ñàkk gu sax dàkk. mbaa nga dof yooyu say sagar. mbaa nga dee deegu gaaw. waaye tey dama bëgg ñu taxaw ci xawaatim yi. ñu xool lan mooy xaatim. ak naka lañ koy dogee. ndax ñaan dafa am yoon. ku bëggoon jóg dem Touba mbaa nga dem Tiwaawan jaaree ko yoonu Yoof da ngay sonal sa bopp doo yegg. kon ñaan dafa am yoon tey nag dañuy waxtaanee xaatim sëñ bi bëggoon naa nga décortiquer ma li nga wax léegi ndax yéem na ma lool xaatimu musaddas mooy juróom benn bët yi yombul ci ku koy jàngale bëggoon naa xam naka nga koy jàngalee. bismillah. dañuy bind xaatim ba pare. doo ko wane. xam nga fi may waxee. xam naa fi ngay waxee bu baax bind xaatim ba pare xool heure yi xool nangam compté doo ko wane. kon sëñ bi loolu. kooku ku bindal xaatim jox la ko mën naa juum ndax xam nga fi may xiis xam naa bu baax sëriñ bi fi mu toll nii dama ñëw tey table bu weex la ñuy bind ñëpp xoolal seen bët xam ne lii kat xaatim la bismillah rahmaani rahiim su ko defee xaatim bii may dagg mooy xaatim bu juróom benn secret bi ci nekk nag lu yéeme la ndax xaatim bi buñ ko daggee
ngay gis ne ñeenti 1 la tax ñetti 1 la taxawalee muy 101 wala boog 111 111 yooyu boo génnee ñetti turu yàlla yi ma bàyyi ci kaw 111 lay doon kon damay tàmbalee ci turu yàlla yi xayun nga fi gis jalil wudud xayun 18 la 18 8 yaa 10 ñu leen koy bindee ci arab nag noonu la jalil 73 la koy bindee nii waaye wudud nag 20 la 20 boo ko boolee lépp dafa lay jox ñetti 1 waaw kon ñu xoolandoo ko bismillahi rahmaani rahim problème baa ngi fii nag dugal xaatim sëñ Mouhamed ñoo gisandoo kon macha allah. waaw lii nag def bi ma ciy lancé moom mooy nañ ko laaj gars yi ba xam waaw li ma ci jublu nag mooy xam-xam daa war a dund te bu xam-xam dundee rek xol yi dund ruu yu dund xel yi dund te yooyu bu dundee diine ji dana dund waaye suñu mbiru àddina dana dund kon boo xoolee mën na kenn jël machine rek ma wax ko boo jëlee 13 ak 12 ak 20 ak 6 ak 34 ak 26 nga boole ko daf lay jox 111 xaatim bu damm nag ma taxaw ci loolu ngir njariñ xaatim li tax mu yéeme mooy côté boo ko jëlee loolu la lay jox kon boo ko jëlee nii 111 la nga jëlee ko nii 111 la nga jëlee ko nii 111 la nga jëlee ko noo ko jëlee rek 111 lay doon léegi nag njariñ li nekk ci lii nag su boobaa bu ñu koy dagg mi ngi mel ne tey jii boo jëlee ku tudd par exemple Faatu Njaay dangaa soxla jël adadul ismoom ak wasmu ummiha ak turu yaayam soo ko jëlee daf lay jox benn jumla bi mu la jox nag moom ngay jël nga boole ko xaatim bi ak turu yàlla yi su ko defee nag dama laa wax ne la xaatim yooyu dinañ ci egsi nag dafa am ay jamono yoo xam ne xel mën na juum moo naan la par force nga war a bind xaatim bii ci heure bii te heure yooyu chaque ñaar fukki minute day avancé wu kon ku maîtriser wul ilmu nujum mi yoonam nekkul ci xaatim lii ma wax nii ku am xam-xam du ko weddi maanaam dafa am lu ñuy wax zuhal mustari mariix sams zuhrata xataar xamar juróom-ñaari yooyu mooy méng ak juróom-ñaari xaatim yi gën a wér te tàmbalee ci musallas ba ci fukkeel ba nga xam ni juróom-ñaari xaatim lay doon bu ci nekk nag day mel ne bis bi suñu xëyee bu dee altine la dafa am benn biddéew ci yooyu kawkab yooyu alxuraan mi ngi ko tuddal yaa ngi suuratu yusufa bi yent yàlla yusufa di wax bàyyam géntam nga is qaala yusuf li abi yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaba la wax wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin kawkab yooyu nga xam ne yàlla da cee yàgg di mandargaal mbiru doomu aadama ndax ba kawkab feeñee foofu li mu doon tekki mooy fukki nit ak ñaar jant ak weer tekki yaay ak bàyyi kon jeexit googu moo nekk ci doomu aadama ba tey kon lii la xaatim bi di bund su ko defee nag am na turu yàlla bu bari buñ koy bind rawxaan gi nag ni ñu koy génnee buñ ko génnee ci nit ki dafay nekk nuhimtu dafay nekk nahaar yi wala hawaa yi wala maa yi wala turaab yi buñ ko defee tam dafa am benn wérdu boo xamante ne buñ ko joxee jaar bi dana ànd ak bind mu bari moo xam ne sangat la
waaye dafay ànd ak loo xam ne dañ ko koy wérdul. foofu nga taxaw léegi am na solo waaye xam naa ne ñu ngi may wax ni ma li ma amoon ci waxtu jeex na waaye sëñ bi faw ma seet siwaat la ndax li nga wax léegi te muy hawaa iyu maa iyu naari yu turaab yu yaakaar naa am na ñu ciy seet ci wàllu diggante borom kër ak soxna léeg-léeg seen diggante neex léeg-léeg seen diggante du neex waaye nee nañ ma liñ ma cërale woon ci waxtu daal dina jeex waaye lu yéeme ngi nii te tamit xam-xam piire ngi nii tabarakallahu gis ngeen ñu ngi noonu sëriñ bi jàngale na xaatim mais xaatim bi mu jàngale yéem na ma lool te nee naa leen nag waxuma ne xam naa de waaye ndax ma daal dina jafe waaye gis ngeen ni mu ko génnee ci xayyun jalilun wadoodun nii lañ koy déchiffrer tey mën naa la ko jox ci yoonu murit boo demoon tey kazu rajab la ñuy wax kazu mooy mooy tegtal 27 ci yoonu rajab waaye gis ngeen indi na ko ci leeral bu wóor bu leer dinaa ñëwaat ak moom nag feneen sëriñ bi te mooy wàllu sëy ma bëggoon xam rek lan ngay tàggoo te itam du yàgg dara ma seet siwaat la ñu daal di waxtaanee nag dëgg ilmu nujum. waaw jërëjëf xanaa rek di rafetlu jotaay moom bu ko xam-xam lale rek daanaka dafay am njariñ kon ñoo ngi rafetlu jotaay bi di leen gërëm di leen sant di wax ni lépp loo xam ne rek wax nañ ko mu jub nameelu suñu borom ak kàttanam lu ñu wax loo xam ne xëy na xaw naa diis wala mu xaw a am gàllankoor ci sunu mate bi la ñu ngi tuubal ñëpp jéggalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu li mooy li nga xamante ni moom lañ ñëwoon tey ci Serigne Cheikh Mouhamed sax laay wax Al Anwar waaye incha allahu taala numéro bi di ngeen gis dinaa koy affiché foofu ci suuf képp koo xamante ni ittewoo nga xam lu jëm ci sa wàllu biddéew mën nga ko woo waaye képp koo xamante ni yoonu ñaan dangaa tëju wala da nga am ay jafe-jafe sa liggéeyukaay wala da nga bëgg a tukki na xam yàlla mooy nangu waaye yàlla am na yoon bu mu wax ni bu fa jaaree ma daal koy fekk si numéro baa ngi noonu di affiché ci suuf incha allah bu ngeen koy di ngeen ko jot ba émission yi di ñëw ñu daal di leeral leneen waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu